ñeent daf lay xañ dignité sa diggante ak nit ñi muy bëri wax ak bëri njàmbat ak bëri looy fenn ak rambaaj. ñeent daf lay xañ wërsëg mooy nelaw waxtu fajar ak sobe su bari ak tàyyeel ak néew luy jéggulu yàlla. ñeent day tax sa wërsëg bari muy ñeme dépense ak amal nit ñi njariñ ak di bari lool looy saraxe ak di bari looy tuub jëm ci yàlla. ñeent daf lay xañ ak wér muy tiitaange gu bari baaxul ak stress bu bari ak ñàkk lekk ak ñàkk nelaw. jaa ngeen jëf kenn bon mun xawlam min rabbin rahim aaya boobu mooy alxuraan. moo tax vidéo bi képp ku ko jël te saari ko juróomi nit yu bokkul yàlla boo fanaanoo ki aajo te aajo ci sotti ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñàkk xam nag li mu waral dafa bari waaye bu ngeen xamoon li nekk ci aaya boobu muy salaamun xawlan min rabbin rahim du ngeen wuti dara te lu ngeen wuti am ko. fi mu ne am na réew mu ñu wax réewum Càdd ñu ko xam lañ moom salaamun xawlan min rabbin rahim dañ ciy fal di ci folli dañ ciy def di ci dindi ndax njariñ yi nekk ci moom. baax na lool nag ci côté yëpp waaye ci côté bi mu gën mooy ku nekk ci bërëb di liggéey ñu lay xeex pour jëlee la fa wala ñu lay liggéey kenn du la laal soo ko liggéeyee comme nii ma la ko waxee kenn du mën ci yow dara muy salaamun xawlan min rabbin rahim. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xolub alquran mooy yaasin waaye xolub yaasin nag mooy salaamun xawlan min rabbin rahim. te wax nañ ne ba tey bu ëllëg yawmal xiyaamee suñu borom mooy nuyoo bi muy nuyoo waa àjjana bu leen di nuyu danaan leen salaamun xawlan min rabbin rahim. boo xoolee lettres yi nekk ci salaamun xawlan min rabbin rahim 16 lettres la da ngay wut fukki xobi poftan ak juróom-benn 16 xobi poftan bu ne nga bind ci salaamun xawlan min rabbin rahim. boo noppee nga jël fukki xobi poftan yeeg juróom-benn yépp nga xooj ko ci ndox ba saafara si wàcc nga jël saafara soo sangoo ko juróom-ñaari fan. xobi poftan yooyu nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko ba mu mokk ba mu doon sunguf nga di ko suuroo soo ko jëfandikoo 15 jours lii ma la wax di nga ci teg bat kenn du man ci yow dara te loo wuti am ko ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi jaa ngeen jëf kenn banul